salaamaaleykum maa ngi nuyu waa adduna bi yëpp man nag maa ngi dëkk Ndar sama doom moo feebar ma doon ñaan ndimbal ku ma mën dimbale te yàlla rek tax waaw ndax moom dafa am feebaru bët te day jàng ren am na BFEM waaye bëti dafa am problème ñu ni ma foog ñu yóbbu ko Tunisie opéré ka laaj ma 5500 euros may ñaan dimbal te yàlla rek tax ku ma si man dimbale daal ma faj ka te yàlla kese tax feebar bi man bi ma koy seetlu boobaa léegi war na mat ay 7 ans wala 8 ans waaye bi ma demee après dañ ma expliqué ni ma daf ko judduwaalee waaw ñun ma lu mu judduwaalee la léegi bëti dañ ko war defal greffe ñun ma Maroc wala Tunisie rek après si le docteur am def ay contact Tunisie la mujj kii si leen ma defal début bi yëpp ni ma 5500 euros. waaw moom gis-gisam moo kii woon du gis bu baax léegi nag bi ñu koy yóbbu commencement hôpital Ousmane Ngom nañ ko njëkk yóbbu muy dem foofu si aana ñu naan myope la di ko jox ay verre di renouveler ay verre am dem ba mujj nag bët yi gën ko sonal si la ma aana ni nañ ko yóbbu hôpital bu mag docteur Saw moo koy suivre mooy docteur am léegi bi ñu demee nag ñu rajo xool. si la ni ma jàngoro boobu la am waaw ku ma mën a dimbale te yàlla rek tax man kay ñëpp laay woo kay ku ma si mën dimbale te yàlla rek tax daal man ma faj sama doom mu wér rek laa bëgg. salaamaaleykum man la Fatou Fall maa ngi dëkk Saint-Louis Pikine 15 mètres comme ni ko sama yaay waxee rek ku ma dimbale rek laay wut maa ngi nii dama war a jàng sama gis-gis baaxul ba may def 6e ba léegi dañ may dicté sama ay leçon yëpp pour ma koy bind. bi ma demee hôpital Ousmane Ngom dañu yaakaaroon myope laa am mais aana bi mu xoolee ba sonn après daf ma yebal hôpital régional ma dem si docteur Sow moo may suivre bi mu xoolee nee na kératocone laa am te loolu nag nee na autorisé wuñ ko Sénégal pour ñu opérer ko feneen nañ ko autorisé Maroc wala Tunisie foofu laa mën opérer maa ngi ñaan ñëpp ku ma mën a dimbali rek te yàlla rek tax na ma dimbale maa ngi sàkku ñëpp ndimbal xeebu ma yéemu ma kenn. waaw numéro téléphone 78 265 86 30 am na Wave mais amul Orange Money. kon mi ngi noonu jëf te yàlla tax képp koo xam ne da nga nekk ci àdduna waaye tamit nekk ci foo mënti nekk ci àdduna rek ñëwal nga jaamu yàlla ci lii kii suñu rakk la waaye suñu jarbaat la waaye tamit yàlla dogal nattu dal ko ci ba mu amee 7 ans ñeneen sax da ko judduwaale waaye def ko jàngoro bi dafa yéex a feeñ ci ay njabootam donc nag ñu ngi noonu képp koo xam ne rek da ngay jaamu yàlla ñëwal nga jaamu yàlla nga jëf te yàlla rek tax. nga def teel rek tax nga xam ne jàmm yàlla bëri na façon waaye tamit nga def ko ci fi mu safee moo xam naa ne yàgg naa mooy nekk li gën kon nag képp koo xam ne rek yaa ngi dégg kàddu gi fexeel nga jàppañu nga ñëw jàppale suñu rakk ji nga xam ne dégg nga maam yàlla def ko teg nattu mën nga woote ci 78 265 86 30